أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبكلام في صدور القوم المؤمنين مؤمنين اللوم وبتوالي في أن القلوب من يلتمسون حما في كل زمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare tey di jégalu bu baax di tuub di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko gër ci barke Sëriñ Tuubaa waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Diaw Mansour suñu borom yàggal ko fi lool tamit ko ak wér di ko ñaanal njaboot gi yëpp rek ci barke Sëriñ Tuubaa di sant nag bu baax comme ni ko Sëriñ Jaga waxee wax dëgg mbokki taalibe yi ñëpp rek wax dëgg gis nañ teewaay yi mucc na ayib te rafet na ta yaakaar ji ñu ci amoon suñu yaakaar gën naa dooleeku suñu xel gën naa dal ndax wax dëgg yàlla ba bis bi ban tàmbalee bis bi ba léegi mboolem ñi nga xam ne maanaam tegoon nañ ko ci ay commission ak ñi nga xam si doon nañ jàpp ci liggéey bi ñëpp rek kenn ku ci nekk wax dëgg yaa ngi def li nga mën ak li nga mënut boo gisee sax da ngay wax ne daanaka mën ngaa xalaat ne comme ni jamono ji mel ku nekk xam na ne jamono yi nawet la nekk bu doon njàmbaaru ñiñ seqal liggéey bi ak seen pëstéef ak seen dogu ak bëgg gën bëgg liggéey bi wax dëgg yàlla kon mën ngaa am xalaat ne mën naa am mu mën cee feeñ waaye boobu ba léegi wax dëgg yàlla ku gis liggéey bi nga xam ne ñi ngi ko seqal ay jàmbaar lan borom yi pëstéef lan ñu bëgg liggéey bi lan wax dëgg ñi ngi leen di sant nag bu baax a baax te di leen gërëm di sant it président daayira yi nga xam ne ñoom la ko bokk seqal ak fu mu mën di nekk moo xam ñi nekk ci biir réew mi la wala ñi nekk ci bitim réew mi comme ni nga ko waxee wax dëgg yàlla fi mu toll nii moom xel dal na bu baax a baax ndax lu ñëpp bokk kenn ku ci nekk na bàyyi si ñëw mësul daa waxee bu ci kenn ku nekk defee la nga mën rek lépp de daal di jàkk boo xoolee liggéey bi nag fii liggéey bi toll gis nañ ne ñu ko seqal ñëpp kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla defee nga la nga mën loolu moom ñi ngi ciy sant mbokk yi yëpp moo xam ñu teew wala ñu teew kenn ku ci nekk gis nañ ko nit ñi doxee chef bi kawe na lool yi kawe na lool wax dëgg yàlla ñuy sant yàlla nag baax a baax a baax a baax loolu daal laa xam ne suñu njàgg su fekkee ne ama fii liggéey bi tollagul nag wax dëgg gis na ne depuis ban tàmbale ba léegi ba semaine bi dugg see ba léegi semaine bi ba mu dugg see ba léegi gaa yi fi liggéey bi fi mu toll ak liñ ci war a def ak liñ jàpp ne dina ci manqué depuis boobu ba léegi nag ñi nga xam si ñoom la ko seqal kenn si ñoom noppalu ci mboolem commission yi moo xam culturel la moo xam communication moo xam organisation moo xam ñëpp bayuñu kenn communication gis nañ tey wax dëgg yàlla leen takkoon ñoom ñëpp kenn ku nekk si ñoom nekk ci liggéey bi loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen ci gërëm di ñaan suñu borom gën ñoo doolu dimbale gën ñoo doolu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuubaa nangul ñu liggéey bi mu nangul ñu ko kéemtulaay kàttanu sëriñ bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa fekkee ne amaatoo beneen laaj daal loolu laa xam ne foofu lañ tollaguñ ci liggéey bi. jërëjëf sëñ Mbacke macha allah kàddu am na solo lool xanaa nga ñaaxaat ñi ci des rek li des ci liggéey bi muy siyaare bi ak fanaane guddi gi basamaan set ak ñi nga xamante ne si ñooy niñ ko waxee di taxaw ci buntu baas beeg yooyu yëpp ñu bàyyi xel ne liggéey bi ci biir baas bi la ñu yeesal toogaay yi jekkal la toogaay yeeg yëpp ba nga xamante ne si lépp li nga xamante ne si moo des ci guddi gi rek ñu màggalee ko noonu kon yaakaar naa loolu rek moo desaat ci loo xam ne ab soññee lay doon nit ñi bàyyi ko xel incha allah. waaw loolu moom si njàpp defe naa ne képp koo xam ne teew nga fi war ngaa xam ne la fi tax a teew ndax bis bi du bisub puukarewu bis bi du bisub doxee na la neexe bis bi du bisub topp bakkan bis la boo xam ne maanaam bu ñu xamoon la ñu fi tax a teew dëgg mooy bis bi nga xam ne moom la ñu wax ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy bis bi mu wuysee bis bi nga ko indee jëlee njaareem indee ko fii Tuubaa bis boobu nag doonoon bis boo xam ne ña ko fekke woon ci jamono jooja wax dëgg yàlla maam taloon na leneen bu ne nag dañuy fàttali ko bis booba muy ñaar fukki guddi ci weeru Muharram wi loolu kenn ku nekk si ñun ab soññee la war a doon ci yow kenn ku nekk si ñun war naa laxasaayowaat bu baax kenn ku nekk si ñun war naa yokkaat pëstéefam bu baax a baax a baax a baax ñu ngi ci soññi ñëpp nii ñu ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim di ñaan suñu borom mu dimbali ñu àggale ko ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin ndax boo xoolee ñi nga xam si ñooy yore organisation bi bëgg lépp jàkk bëgg lépp mucc ayib loolu moo waral soññe yi ñu siy soññeek di wax ak di def yëfa loolu rek mooy di ko waral ñu ngi ciy soññi ñëpp comme nan daa baaxoo di def suñ borom dimbali nañu ba lii nga xam ne mooy bâche bii ku ko gis xam ne sonn nañ ci lool li ci war a am lépp am na ci
tey li fa war a dugg jàpp na ne mooy moo xam ay xew wala lu ci mën doon jàpp na ne lépp dina fi dugg li ciy des rek mooy nit ñi nga xam ne ñoo la ko bokk seqal ñi ngi soññu ñëpp bayuñu kenn ku ci nekk nga fexe ba boo dikkee ñëpp ci biir bâche bi lañ leen woo kenn ku nekk boo dikkee nga nekk ci dara ku mën a jàng na nga yor sa xasaay di jàng ku mënut a jàng na nga yor sa kurus di def salaatu ala nabi wala istighfar wala lu mu ci mën doon ndax loolu lu ci waay def rek baax na te ñuy lépp ñu addiyee ko suñu Tuubaa maanaam kenn ñu bañ a neenal guddi gi taxawaay bi ñuy taxaw fii ak jaabante gi ñu dem ak dikk ak yooyu yëpp amul solo nañ xool li am solo xam ne bu ñu ci sëñ bi fekkoon duñ soppi suñu toogin loolu mooy li ci am solo loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ku fi dikk rek war ngaa xam ne la fi indi ndax maanaam dafa xaraam sax ci mukallaf muy jëf jënn jëf te xamul jëf jooju àtte jëf jooju jëf ji nag ñu nar a jëf maam ab àtteem maam bu ñu doon laaj jëf ji ngeen di jëf lan mooy sababu jëf ji kenn ku nekk si ñun bu xamoon liy sababu jëf ji yaakaar naa du tala taxawaalu du tala nekk ci naka su dul noonu dana xam la ko fi indi mu nekk ci te yam ci kon ñu ngi ci soññu mbokki taalibe bi di soññ ñëpp bayuñu kenn ñu jàppale ñi nga xam ne ñooy organisé liñ leen di jàppalee nag mooy kenn ku nekk ci la nga war a ne bu kenn ku nekk ci la nga war a nekk rek lépp dina jag te kenn du sonn wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw comme ni nga ko waxee si njaga ñuy sant bu baax nag ak di gërëm fédération bi di ko tàmbalee sëñ Maam Góor mi nga xam ne moom moo ko jiite wax dëgg ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm gis naan seen taxawaay ci bis bi ak niñ ci jàppee waaye di sant bu baax a baax mbooleem daayira yi nekk ci bitti ak fu daayira man di nekk ñu ngi leen di sant bu baax ndax gis nañ seen taxawaay ci bis bi seen adhé ak seen lépp ak ñi nga xam ne dagg nañ seen yitte ñëw ci bis bi ñu ngi leen di sant bu baax ndax fi ñu toll nii koo gis dañu xam ne lépp benn la koo gis mi ngi ci dara ñun ñëpp jënn yitte rek lan am mooy bis bi na jàkk li sëñ bi bëgg ci bis bi nan ko doo ko am ñun ñëpp kenn ku nekk si ñun loolu moo si yitte ñu ngi ciy sant ñëpp bu baax te di leen gërëm di sant commission yi moo xam culture la moo xam organisation moo xam communication moo xam secrétaire moo xam ñu ci mën di doon mboolem commission yi ñu ngi sant ñëpp bayuñu kenn dañu xam ne jëf ji ñuy jëf sëñ bi gis na lépp sëñ bi am fay nag te tax ñuy jëf yàlla nañu boole fay ñun ñëpp ci barke suñu wax te nangul ñu suñuy jëf gis na lépp daal wax dëgg yàlla gis na lépp te sëñ bi tax ñuy jëf sëñ bi gis na lépp te dara ëmb ko yàlla ñu boole fay ñun ñëpp ci barke suñu